xam naa bu ko defee tabaarakallaahu am na laaj bu ñu fi laajoon ci émission bële weesu donc tabaarakallaahu ci réseaux sociaux yi mooy laaj bi nga xam ne moom la ñu yóbbuwoon ci penc mi am na ay yenn réponse yoo xam ne jot nañ ko ci dañuy bàyyi tabaarakallaahu suñu techniciens yi ñu wan ñu laaj bi waaye indil ñu yenn tontu yoo xam ne ay mbokk tabaarakallaahu tontu nañ ko ci macha allah. laaj baa ngi nii ki nga xam ni lekk na ci bëccëgu weeru koor sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te du kafaara maanaam dafay fay kese maanaam kooku na la noonu laaj maanaam kooku moom mooy kan la yàlla may sañ-sañ boobu mu am sañ-sañu lekk ci bëccëgu weeru koor am sañ-sañu sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te maanaam moom du kafaara dafay fay kese. mbokk yi laaj boobu yaakaar naa moom la ñu yóbbuwoon ci pénc mi waaye am na ay question yoo xam ne waa pénc mi tabaarakallaahu tontu nañ ko ci macha allah. kii nee na ki nekk ci yoonu tukki bu war a mën a tax koor gi teggeeku ko ba pare soxnaam soog a pare gis baax ba sangu ba pare waaye warmaal weer bu sell war na tax mu bàyyi ba dog mu tabaarakallaahu mu doog a joteeg soxnaam moom loolu la ci tontu mbokk moomu Abdul Aziz Dabba macha allah. kon mi ngi noonu tabaarakallaahu li ñu ci tontu it li mbokk mi wax ci wolof moom la mbokk mi wax ci arab mooy ko xam ne dafa tukki boo xam ne tukki mooy yàlla bi muy ñibbisi fekk soxnaam réglam di doog a pare wala fekkoon dafa am doom mu ñëw fekk soxnaam deretu gësinam doog a jeex moom it loolu la ca tontu tabaarakallah waaye xam naa daañu ci gën a indi ay leeral mu gën a leer ci boppu nit ñi. bu fekkente ne tabaarakallahu dañuy tontu laaj boobu du soreek tontu yi nga xam ne bokk yi tontu nañ ko ci laaj bi maanaam laaj la boo xam ne dañ ko daan laaj ci daara ji mooy ki nga xam ne loolu bu ñu la ko waxee dafa lay jaaxal bu ñu tëbee tëb rek ne la nit koo xam ne am na sañ-sañu lekk ci bëccëgu weeru koor naan ci bëccëgu weeru koor joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor te du kafaara xam nga loolu dina la jaaxal nga ne waa loolu nan la war a mën a nekkee te barki démb mu ñu jàngale lii waral kafaara loolu ni mu war a mën a nekkee mooy ki nga xam ne dafa tukki boo xam ne teggil nañ ko koor ndax boo fàttalikoo bi ñuy jàng ci ginnaaw bokk na ci charte yi waral koor al iqaamatu mooy nga bañ a nekk musaafir nga bañ a nekk ku tukki yaa ngi dégg boo nekkee musaafir nag koor gi waru la waaye soo wooree koor gi dina wér ñàkk a waru koor gi mooy soo wóorul doo ci am bàkkaar yaa ngi dégg wax ji baax soo wóorul doo ci am bàkkaar comme koor gi waru la teggil nañu la ko lislaam moo la ko teggil nga ñibbisi bi nga ñibbisee fekk sa soxna gisoon na baax maanaam gisoon na réglam bi jeex ci digg bëccëgu weeru koor bi mu sangu tombeek nga ñibbisi nga nekk seen biir néeg wala seen appartement yi ñaar kese su boobaa dagan na soxna si togg ceebu jën bu neex ngeen añ ba suur naan ba màndi boo ko soxlaa mu soxla la tabaarakallahu ngeen jotee te du ngeen kafaara waaye da ngeen di fay bés yooyu rek nga xam ne lislaam moo leen ko teggiloon. kafaara bëri nañu ko doon laajte yaakaar naa émission bi weesu jàngale nañ lan mooy kafaara sanction la boo xam ne lislaam daf koy teg ki jalgati ci bëccëgu weeru koor waaw ki jalgati ci bëccëgu weeru koor moom lislaam daf koy sanctionné maanaam ku lekk ci bëccëgu weeru koor tay ko wala mu naan tay ko wala mu joteeg soxnaam tay ko wala mu fawee boppam ba génne mën yu tay ko ci bëccëgu weeru koor fekk moom mi ngi woor amul benn ngant bu ko teree woor kooka lislaam daf koy teg ay daan yi nag benn mooy mu lexal juróom benn fukki miskin 60 personnes yoo xam ne ay miskin lañ mu jox leen ñu lekk ba suur boobu mooy daan bu njëkk su amul lu mu jox
60 personnes yooyu mu jënd ab jaam goreel ko ba jaam di am. bu amul lum jëndee jaam goreel ko mu woor ñaari weer yu toftaloo ñaari weer yoo xam ne bu wooroon 59 jours dagg benn bi 59 yëpp yàqu na tabaarakallaahu 59 yëpp yàqu na ndax dafa war mu toftale 2 mois yooyu moom aji kafaara ji. bokkut ak nag ki leb maanaam jigéen ji gis règle ci weeru koor am ay fan yoo xam ne war na koo fay 5 jours wala 6 jours ba koor gi jeex muy fay kooka bu ko neexee tey mu woor benn fan tey la lan mercredi mu toogaat ba samedi wala ba dimanche ba bés bu ko neex mu wooraat kooka du condition mu toftale koor gi maanaam du obligation ne force ni nga ko lebee rek noonu nga koy fayee déedéet bu la neexee nga woor tey suba doo woor ginnaaw suba doo woor gën naa wàcc suba doo woor gën naa wàcc suba nga doog a wooraat ci kiy fay koor bokk la ki nga xam ne dafay kafaara loolu dafa war a leer ci boppu nit ñi ndax am na ñuy jaxase ñaari masala yooyu te duñu benn tabaarakallaahu bokk yi. kon loolu moo nekkoon laaj bi nga xam ne moom la ñu doon tontu ak leeral lan mooy kafaara.